الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والسلامان على رسول الله ومن والاه. jërëjëf borom Tuuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa daaraay xasida ak wird ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di dellu siwaat ak yéen rek ci suñuy jotaay nga xam ne daa aju ci wird wi te ñu tàmbalee ko woon ci way wi Cheikh Mouhamadunil Bachir defoon ci wirdul maxuuz muy xasidaam googu nga xam ne mu ngi ko tuddee woon istibsaaru ulil albaab wal i'tibaar fa'tabiru ya ulil absaar. wax ci am solo ci ngëneelu wirdi wi ak maanaam ay composant yi nga xam ne moo ko formé moo daje wirdi wi dooga am. sim ko tàmbalee woon gis nañ ko ci maanaam ne day joxe ab laaye biir boo xam ne ku sab xol set mucc ngay kuy jëriñu da nga ci mën a jëriñoo. tàmbalee ci turu yàlla waaye sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak ki nga xam ne mooy liir way wi di ko jàng di ko dégg. mel ni kuy woo kiy wut yàlla ne ko yow mi nga xam ne yaay sàkku ak mat ci ak texe ci yooni gaañu baax ñi nga xam ne ñett ñi ci sëriñ bi fonkon lool muy yoonu cheikh Abdul Qadir al Jaylaani mu yoonu xaadiriya ak saadaliya bu cheikh Abul Hasan al Shazali ak tijaniya bu cheikh Abul Abbas Ahmad al Tijani ak mboolem seen jàggawoo yañu jàggoo ci seen wirdu yooyee seen tarixa ya am ne bu ci nekk am nag jagle boo ko bëggee am yooyu yëpp ndar képp ko doronke ko def ko ci sa poos na nga taqook yoonu sëriñ bi faltaziman tariqatal abdil xadim man xasahu bi irsiha rabbul xadim ka nga xam ne moom la ko suñu borom jagleel mu donn ko suñu borom moom nga xam ne mooy borom bi nga xam ne mooy aji njëkk gu amul ab tàmbalikaay. kon loolu sama sëriñ Cheikh Gueye Gandigal suñu borom gën koo dolli tawfeex bu baax a baax. loolu mu doon wax ci doon daa mel ni suñ Basiiru moom lay wax foofu sëriñ bi daa doon turq yooyee ak awraad ya te sëriñ bi am na fu mu ko saxal ci ay mbindam. kon bu ko defee suñu bindu tey sëriñ Basiiru di layal li mu wax ne boo taqook yoonu sëriñ bi taqoo nga ak yoon yooye yëpp ndax sëriñ bee doon yooye yëpp loola daje ci yoonam wi. ana yan lay la Cheikh Mouhamadul Bachir indi ci loolu. sëriñ Basiiru dal di wax ne li annahu ngir naka lay mbir likul li wirdin ñeel na wépp wird sirru sekkare mbóot wirdu wu ne daa am mbóot fii kilmatin ci ab baat fii wu nekk ca biir wirde wa hadaaka yal na la gindi albarru suñu borom may aji baax. waaw li tax maanaam yoonu sëriñ bi boo ko jàppee danga am mboolem yañ doon diggee ak li ko jagleel tariqa ya jiitu woon ak awraad yooye mooy wirdu wu nekk ci wirdu yooyu ci tariqa yooyu ñeel kilifa yooyu dafa am secret boo xam ne nii mboolem secret awraad yooyu daje na ci benn baat ci biir wirdul maxuuz mu ne yal na la yàlla gindi
yàlla gindi la ci lan ba nga xam ko yàlla nañ yàlla gindi ñun ñëpp ba ñu xam ko wa ilmuha te xam-xamu baat boobu inda zawil basairi ca ñooñ basira ña ca ñooñ gisi xol ña la gayruhum déet ci kudul ñoom déet mu nekk ci kudul ñoom xam-xamu baat boobee nga xam ne ca la sekkere mboolem awraad ya daje ci biir seeni kot ne ca biir sëriñ bi côté ko ci wala yàlla côté ko ci jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko sëriñ bi muy ak jagleem nee na loolu ñooñ basira ña ñooñ gisi xol ña daal ñoo ko jagoo ñoo ko yeyoo ñoo ko yore ñoo ko xam la gayruhum déet ku dul ñoom loolu nag lu tax suñu borom defe ko noonu ne xikmata rabbin xereñeek borom bala qaahiri ba nga xam ne mooy aji not lépp suñu borom moo ko namme noonu am na lum ci jublu nag mooy ñooñ basira ña nga xam ne ñooy gis-gisi xool suñu borom di xool ci leeri suñu borom ittaqu farasatal mu'min li annahu yanzuru bi nurillah ñooñee ñoo ko xam ñoom la ko suñu borom xamal jagleel leen ko ngir jubluwaay bu mu ci jublu boo xam ne ni bu am solo la suñ basiru ne baat boobu boo ci bëggee xam lu gën a yaatu misaaluha misaalam moom baat boobu al laylatu mooy guddig laylatul qadar ci shahri siyam ci biir weeru koor neex ta xam wa saatul jumuati ak waxtu ajjuma waxtu wi nga xam ne dañ ne ci la ñuy nangu ñaan fil kulli turaam ci mboolem bés bi bu dee waxtu wawu ci mboolem weer wi bu dee guddig laylatul qadar dañ koy sàkku ci mboolem weer wi bu dee waxtu woowu ñu nangoo ñaan dañ koy sàkku ci mboolem bésu àjjuma waaw loolu la wax ne maanaam baat boobu noonu la demee ci biir wirdu wi dañ koy sàkku ci mboolem wirdu wi maanaam fonk baat yi yëpp jox ko gëdd ngir jàpp ne baat bu ne nga jàpp ne mooy baat bi nga xam ne ci la secret ya daje secret yi awraat ya awlaahu mu ne jox na ko wirdu woowu moom jox na ko moom suñu borom awlaahu jox na ko moom sëriñ bi mawlaahu maanaam kilifaam di yàlla suñu borom alxabi aati ndexañ teef ya maa yëpp min baadi ma ginnaaw ba nga xamante ne xarimahum liggéeyal na leen ñoom borom tariqa yooyu rafaa mu yëkkati seen biir suñu borom jël na mboolem ndexañ teef ya nekkoon ca tariqaay gaañu baax ña ak seeni awraat ak seeni secret daal di koy jox sëriñ bi ginnaaw ba mu leen liggéeyalee nag te yëkkati leen nag liggéeyal leen te yëkkati janaabahum seenug wet maanaam yëkkati seen daraja ba ñëpp xam ko tagg leen liggéeyal leen mashaayixi sayyiduna al jaylaani wa shazali maahu tijaani loolu lépp liggéey bi la bokk ak radiya anni sibtuhul jaylaani alayhi ridwan alladi a'lani di wax ne ñooñu ay sëriñam lañu ñett ñooñu di wax ne gërëm nañu ko sa tom boobee nga xam ne mooy Abdul Qadir al Jaylaani radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwan yu Xalidul Hasan nee na Abul Hasan as-Saadili gërëm na ma radiya anni sibtuhu Tijaani kon ñooñu da leen a liggéeyal yëkkati seen mbir li wajhi ngir jëmi suñu boroom alkarim ba nga xam ne mooy aji tedd xatta xabaahu ba mu may ko moom yàlla alkullu xatta xabaahu ba mu may ko moom sëriñ bi alkullu ñëpp ñooñee bi taqdimi ci ak jiital mboolem aqtaab yooyu kenn ku ci nekk jël nga sëriñ bi def ko muqaddam ci seb tariqa jox ko secret ak awraad ya mu téye ko moo tax mu dem ba doon al muqaddamul mutlaq ni ko sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana tuddee ci biir irwa summa taraqaahu topp ginnaaw ñoom ba ñu ko gërëmee moom sëriñ bi ba jiital ko ci seen yoon yooyee raqaahu yëkkati na ko yéegi ko ar rasulu ndaw la muy yonent ba al mustafa ma ñu tànn salla yàlla na dolli xéewal ci moom alayhi rabbuhu boromam
ka Mustafa comme nam ko tànne waaw ñoom ba ñu noppee ci sëriñ bi yonent bi waayam ji sallallahu alayhi wa sallam di sëriñam dëgg sëriñam di wasilaam moo ko nag yéege gu mat sëkk yal na ko yàlla dolli ngërëm moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la ko yéege jëme li xadratin jëme ci ab pay boo xam ne taxiibu dana faddu moom pay boobee an siwaahu ci kudul sëriñ bi la dal ali fa yàlla fawqa ma yahwaahu lu kawe la nga xam ne moom la bëggoon lu raw la mu sàkkoon moom sëriñ bi suñu yonent yéegi ko fa ci yàlla suñu borom mu ne min tamma foofee suñ basiru nee na foofee qad awratahu la ko donnale ci dëgg-dëgg al maknuna la mu laq la mu nëbb bil xayri ci aw yiw bil xayri saabiqan maanaam saabiqan muy aji raw moom sëriñ bi bil xayri ci aw yiw nga xam ne jala wuññi na futuna ay fitna foofee nag nga xam ne boo ko xoolee ci alquran la suñu borom waxal yonent bi summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa foofee nag moom sëriñ bi min samma qad awratahul maknuna fala ko suñu borom donn loowe maanaam la nga xam ne nëbb nañu ko wolif kudul moom waaye mu ca la rawe nag saabiqan bil xayri mu raw ci aw yiw moom sëriñ Tuuba nga xam ne yiw woo xam ne wuññi na fitna wuññi na njàqare wuññi na jafe-jafe wala ko yonent bi tibbale seddu ko bi iznihi ci ndigalul yàlla jalla kawe na taala jalla màgg na taala te kawe Mustafa muy ku ñu tànn moom sëriñ bi bil Mustafa ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miñ tànn maxdumihi ba nga xam ne moom lay liggéeyal muy kilifaam al mawla muy kilifaam wala al muuli ba nga xam ne mooy aji méngale sëriñ bi asfafa ak sell ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miñ tànn di ab liggéeyaa konam di kamuy liggéeyal boog nga xam ne moo ko méngaleel ak sell waaye ci lan la amee lool moom sëriñ bi min kusri ma xadimahu ci bari lum ko liggéeyal wa axlasa mu sellal moom sëriñ bi li rabbi ñeel boroomam ad diine ji wa fi yan di aji matale moxlisa di aji sellal waaw kon bu ko defee sëriñ bi gis nga lim làq ci gaañu baax ña lim làq ci suñu boroom li ko yonent bi sedd sallallahu alayhi wa sallam loolu lan moo ko may suñ basiru nee na teggin attabi millata ibrahima hanifan yoonu yonent yàlla ibrahim yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nanga ko topp ak millata abikum ibrahima huwa sammakumul muslimin ak ulaika alladina hadallahu fa bihudahu muqtadi nit loo màgg-màgg loo kawe-kawe ñi la jiitu ca mboor ma boo ñëwee da ngay xeñtu seen mboor seenu yoon seeni saawo donte yaa leen gën donte yaa leen kawe ak foo man di toll ci daraja da ngay topp ca seenu yoon liggéeyal yoon ya ba donn ko di ñal gu nag di yéeg ba weesu fa ñu yemoon ñoom te foofa mooy fa yàlla nga xam ne lu fa waay seddu am na loo dese loo mën a sedduwaat foofe nag da sëriñ bi ànd ak waayam je yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko mbir ya dëgg-dëgg mag ñi jot seen awraad yooye rek am ci taqdim ñu jiital la ci loolu rek maanaam ay cër la yu rëy waaye gis nga cëram bi nga xam ne moom la ko suñu borom séddewaat muy wirdul maxuus min allahi bi wasati rasulihi mu ñëwati dajale mboolem sekkere awraad yooyu ak seeni jagle kon xëy na loolu la sëñ Basiru di junj ne moom la ko suñu borom jox ba mu yéegee ci xadaraam ba moom la ko yonent bi tànnal sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalul yàlla ñu jox ko ngir lan li mu bari li mu ko liggéeyal kon lu njëkk lim leen liggéeyal ba noppi yëkkati leen moo tax mu am ko loolu nag mooy teggin mooy sunnaas tegaleet suñu borom bi ak toftaleem bi lu mujj lii di wirdul maxuus nga xam ne moo dajale leen lépp
lu bari lum liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sellal gam ko sellal moo tax ak matale kóllëre ga moo tax suñu boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tibbal ko ci ndigalul suñu boroom loolu nag moo tax fa jamaa mu dajale moom wirdoom wi al kulla lépp loo xam ne ni maanaam ay awraad la yu jiitu woon wa zaada mu dolli nag ca seen daraja ya ak seen maqaama ya ak seen jagle ya moom wirdul maxuuz wartaqaa mu maanaam yéeg bi muxkamil kitaabi ci way lañu xereñey téere ba muy alquran ni'ma baax na murtaqa yéegukaay ba kon sëriñ bi dajale boolem lawraad ya waaye nag amaat wirdul maxuuz woo xam ne nag ndollent la dina ñëw ci biir way wi sax mu naan fa innahu alxusna maa ziyaada wirdul maxuuz wi daal mooy xusna mooy awraad yu njëkk ya waaye mooy ziyaada mooy loo xam ne nii maanaam jagle la goo xam ne nii amul ca yu njëkk ya kon sëriñ bi dajale mboolem lawraad yooyee ci wirdul maxuuzam bi dolli nag yeneen gëneel ñalli nag jëm ci kaw gën a yéeg ci alquranul karim mu ne nag yéegukaay bu baax a ngoog muy yoonu sëriñ bi ku ci teg sa tànk rek di nga yéeg gu gaaw yéeg gu mucc ayib boo amee teggin yi sëriñ bi amoon am yitte ji mu amoon am sellal gi am matale kullëre gi kon mën nañoo yamani foofu ba beneen jotaay bi di ñëw incha allah fa in axasta wirdahu axasta ñu jël foofu nag dal di wéy incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh